bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw bu ñu sant yàlla ñoo ngi julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal cheikh mahamadul muntaqa sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko te may ko wér ba naal yi mu naal ngi liggéeyale ko maamam yàlla may ko kattan gu mu ko defe. waaye itam di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ziyaara ak di ndokkeel ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Salihu Mbacké sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko te may ko wér. waaye itam di jaale ummatul islam bi yëpp, mi ki fi bàyyi ko di Cheikh Moustapha Mbacké ibnu Serigne Salih, ñaan sunu borom yokk yërmandeem ak njëggalam ci moom. waaye jàll ko taawam bu baax bii di Cheikh Abdoulaye Lahat ibnu Cheikh Moustapha ibnu Serigne Salih, waaye jaal itam rakkam yu baax yi, waaye teg njàll mi ci Serigne Cheikhouna Mbacké, teg njàll mi ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Moustapha mu Serigne Salih. xam ngeen ni ki fi bàyyi ko di Cheikh Moustapha dafay jàmbar joo xam ni itam yëpp mooy mbëggeel goo xam ni bëggoon na ko Serigne Touba, waaye jeexoon takk ci maamam ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba, wóolu woon ko gëm goo xam ni yemalewul nag Serigne Touba kenn moom Serigne Moustapha. ndax wax na ni bàyyam Serigne Saliou Serigne Touba sax lay xool ci moom, mboolem ku sëtu ci Serigne Touba itam Serigne Touba rek lay xool ci yow. kon kooku nga xam ni maa ngi dégg ci làmmiñu Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Khadir mu wax ni ñaar fukki at a ngi ni yoo xam ni tegul tànkam Ndakaaru, waaye ku ko xam itam xam ko ci jeex gu mu jeexoon ci maamam, waaye itam xaside yi mu mel ci ñoo xam ni ci këru ko, waaye am ci lu ci kenn amul, mu yàlla may ko ci lu mu ci mayul kenn. alquran itam noonu la ci meloon, gis ngeen koor gi bu musaano jot bu daan naafila alquran kaamil bi la daan naafila mokkal ko. kon kooku mooy Cheikh Moustapha mu Serigne Salih, ñoo ngi koy jàlle réew mi yëpp. liñ ci dolli itam mooy fan yi bi yi fi xewee am na ku génn teel a joxe xibaar boo xam ni faw tamit ñi nga xam ni ñooy jaamu yàlla yi ñuy bàyyi xel bu baax. bu dara xewee rek wala itam ñu bëgg di njëkk di génn di wax loo xam ni wérul ba noppi itam tegu na ko ci fi ni ko war a teg, bëgg njëkk a wax njabootu Cheikh Moustapha, loolu itam nañ ko bàyyi xel te xam ni am na ku génn ni bi mu jullee timis la ko def ba tudd sëñ Amsa bu Serigne Chouaïbou ba lu bari xew ci te dara xamuñu ko ci li xew ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha. loolu itam lu mat a bàyyi xel ndax léegi nga génn ku génn sax wax ni samedi sax gis naa ko, te yooyu yëpp ay wax la yoo xam ni tegul fenn. nañu ko bàyyi xel tey wax loo xam ni lu nit ñi di déglu la, te itam bàyyi xel loolu. ñoo ngi jégglu bu baax di siyaare ñëpp, di siyaare itam njabootuk Serigne Saliou gépp, ñaan Serigne Cheikh mi fi nekk suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo toogee Cheikh Moustapha yenn wi itam woyof. waaye itam nuy waale Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Moustapha mu Serigne Salih, waaye ñaanal Serigne Cheikhouna itam moom Cheikh Moustapha mu Serigne Salih suñu borom bàyyi ko fi te xam ngeen ni tey bis ba tey ku ne ñëw na fa. Cheikh Bachir Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir ñëw na fa mu yor kaddu yoonu murit. xam ngeen ni moom fu mu teew rek
Cheikh Mamadul Muntaqa fa teew waaye li ko dalee ka Cheikh Mamadul Moustapha ba ci ka Cheikh Murtada bunti kër yi kenn manqué wu ndax Cheikh Moustapha waxuma yoonu murit waaye itam ahlu Baye Fall ñoom ñëpp ñëw ma gis Serigne Saliou Ndigal Thioune xalifu Serigne Cheikh Béthio moom itam taxawaay bi nga xam ni am na ko wax Serigne Abdoul Ahad mii taw Cheikh Moustapha bu Serigne Saliou ni ko ñun lu nu am yéen la yéen rek la ñuy déglu yéen képp la ñu yaakaar yéen rek la ñu bëgg wane ak jaayam teen wane pas-pasam ci njabootu Serigne Saliou Mbacké ga fa ne xam ngeen itam waa kër Serigne Saliou Touré ñoom it ñëw nañ fa ndax Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy xalifu Serigne Saliou Touré moom it ma nga fa woon waaye ànd ak njabootu Serigne Saliou Touré gépp ñëw waaye itam xam ngeen ni maam Thierno Mbacké Sani ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom itam ma nga fa woon moom itam ñëw na waaye ma seen fa itam bi ñu génn ma yaakaar ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni itam jëm si ca barab ba ndax ku xam diggante Cheikh Ahmadou Kara ak Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou xam ni diggante bu sori la ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa joxoon boppam Cheikh Moustapha Alfa waaye itam waaye ku xam diggam ak Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou waaye xam diggante Cheikh Ahmadou Kara ak Serigne Abdou Samad mu Serigne Saliou moo tax témoignage yu rafet yooyu mu def ko ci Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou moom Serigne Ahmadou Kara waaye itam xam ngeen Serigne Moustapha mu Serigne Saliou témoignage yi nga xam ni yëkkati na ko jëme ko ci Serigne Maodo mi nga xam ni mooy tawalaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh wax ni ko na nga sant yàlla ndax yàlla daf laa may xal bu salim mooy xol bu set kon Cheikh Moustapha islam bi yëpp ñoo ko ñàkk yoonu murit ñoo ko ñàkk kon tey fu ne ci réew mi ak bitim réew nit ñi jóge nañ fa ñëw ngir fekke ñaanuk Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou Baye Fall yi di tudd yàlla tudd goo xam ni boole ko Sam Fall gu doy waar goo xam ni Sam Fall gu yéeme goo xam ni itam baatu laa ilaha illallah gu doon jolli foo toll dégg tudd yàlla gi itam xam ngeen ni itam fu ne ci ahlu njabootu Sëñ Tuubaa gi itam foo sànni mbatto rek mbooloo mi fu ne nit ñaa ngay togg ñam ye di dërale di séddale ndax Cheikh Moustapha toll noonu ci yoon wi kon nag yoonu murit ñàkk na koo xam ni waaye dana xam ni liggéeyal Serigne Touba rek am njëriñ yàlla na ko maam ju baax ci teeru Serigne Saliou Mbacké teeru ko kon nag mi ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu la